Moussa ne ko baal ma mu ne ko baal naa la mais li Xadir mënta toléré mooy liggéeyal nitu yàlla Moussa teg ca baat ca la ne ko fii la ñuy yemmaat hatta firaqu bayni wa bayna xaw ma dégg ngeen mu baax wala bu baax a baax a baax képp koy àndal mu bëgg la taxaleeg sa kilifa bàyyi ko très bien donte parti politique la xale yu bari seen kurus dog na ci tarixa bi te li ko dog mooy dañoo jël keneen mu gënal leen seen i sëriñ billaahi wallahi wa tallaahi kër As Diop bu sëñ Dame Diop Mansour alaaji Dame Diop Mansour def naa fa xadaratul juma reerandoo ak moom ñu toog ci salle bi ñu présenté ma benn xale ne ma ci parti sàngam la bokk te parti boobu di saaga mag ñi ma ne ko yow ñu bokk xadara maak yow nga nekk ci xadara bi di def laa ilaha illallah yu am doole ba ma kontaan ci yow yow amuloo fay bokk lu ci parti boobu mu ne ma ne ko ku bokk ci parti boobu sa kurus dog na ci tarixa bi billahi wallahi tallahi ñu reer ba pare xale bi jóg di dem làmb poosam di génnee kurusam dagg billahi kurus gi dagg mu dugalaat kurus gi mënatu la dem mu toog ba jikki xam naa ne mënul dem mu ne ngeen baal ma de dama bëgg a ñibbi mais mënumaa ñibbi ndax dama bëgg sëriñ bi yeesal ma ne ko ci lan mu ne ma sama kurus laa làmb léegi mu dagg te yaa waxoon ne ku bokk ci tarixa bi bokk ci parti sàngam sa kurus day dog na ci tarixa bi ma ne ko man day fi ma ko teg rek Ibnu Baaba moo wax ci Munyatul Murid ne wa man yujaalis mubrida cheikhi halak ku toog ak ku bañ Cheikhuna Tidiane yi dog nga ci tarixa bi dégg nga ma ne ko dog nga ci tarixa bi léegi kan moo la mayoon werd mu ne ma Medina Gounass laay jële werd ma ne ko punkal yaa ngoog demal foofu ñu yeesal la mu ne ma sëñ bi dew ma foofu de yow mi ko wax yeesal ma ba pare may soog a dem génnee kurus gi nii macha allah ma yeesal ko ne ko nag lu dog nag bokkut ak lu ñuy yeesal lu dog da ngay dem fasiwaat ko nga jokkiwaat man nag comme bëgg nga ko danaa la ko defal waaye ña la jox ñooñ ñooy punkal yi demal ñoom ñu nga jëlaat tarixa bi ci macha allah pour walla am na loo xam ne du kaf gis nga képp ku bëggul tarixa bi bëgguloo waa kër gi bàyyi ko ak lu mu mën a am dëgg la parce que adduna rek lañ leen toppe te ñi yàlla lañ leen toppe wax naa leen léegi sa baay bu la naree taxaleeg sa cheikhu tarbiya bàyyil sa baay te dem ci sa cheikh bi nga xam ne mooy defar sa ruux loolu mooy li wér abul maana aqwa min abil xissi soo demee ci jawaahirul maani looloo fa ne bàyyi bi la jur ci ruux man ta yem ak sa bàyyi kii kon nag noo mën a boole homme politique nga koy dendaleeg sa sëriñ ay caaxaan la tariqa boo ko jëlee xam ko muy dëgg ci yow doo ko yemaleeg dara mais boo demee ba yemaleeg sa tariqa ak leneen rek jàppal na yow da nga jël tariqa ci aada mais jëloo ko ci xaqiqa mais ku ko xam pire tabaarakallaahu ku ne xam na tabaarakallaahu ne yàlla ak yàlla bokkuñu tabaarakallaahu dëgg la su ko defee xale yi ñu xam ne sëñ Abdou exemple la woon boo xam ne mag ñi yemalewu leen woon ak kenn tariqa bi yemalewu ko woon ak dara tabaarakallaahu